Rewmi 24 TV. nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek démarrage bu réunion comité national bu gestion bi nga xamante ne rek ñoom ñooy gérer wàllum inondation yi ki nga xamante ne rek moom mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye nekk jëwriñ bu ñu dénk nag wàllum hydraulique ak assainissement daal di woon nay joxe ab rendez-vous ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gouverneur bu région bi ak ñii di préfet bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk secrétaire général bu ministre de l'eau et de l'assainissement ak ay directeurs yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci cabinet yi ak directeurs nationaux yi ak directeurs généraux yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci wàllu conseil technique ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk chef de cellule ak chef de service nag ngir ñu daal di booloo nekk benn rek bu ko defee rek ñu mën a tontu jafe-jafe yi nga xamante ne rek mbënn mi nag daal dina koy jur bu ko defee rek ñu mën ko saafara ci rendez-vous nag nemmeeku woon nañ fa teewaayu gouverneur yi région yi préfet yi secrétaire général yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk directeur nationaux yi ak directeur généraux ak ay conseil technique bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci jëwriñ bu ñu dénk nag wàllu mbay mi ak souveraineté alimentaire ak élevage di woo ci turu nag docteur Mabouba Diagne moom ci jëmi boppam rek niki tey ci talaata ji yam ak fanweeri fan ci weeru avril ci atum 2024 bi nag ci turu gouvernement bu Sénégal daal di woon nay amal lii di ouverture officielle bu atelier restitution ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy parcours ci phase 2 bu SD3C ñu dippee ko programme conjoint salé ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel indi tontu ci jafe-jafe yi nga xamante ne daal dinañ koy gis ci changement climatique bi ci diirub 2021 ba 2027 moom jëwriñ ji nag daal dinay rafetlu liggéey bu am solo ak résultat yi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ci phase bu njëkk bi nga xamante ne rek lancé woon nañu ko niki 2020 moom ci jëmi boppam rek ma ngay engagé wu ci turu état bu Sénégal en tant que qualité bu ministre agriculture ak souveraineté alimentaire ak lii di élevage nekk ambassadeur bu deuxième phase bi moom ci jëmi boppam rek ma ngay sàkku nag ñu daal di booloo rek ngir fa saafara jafe-jafe yi bu ko defee rek ñu daal di dugg nag ci lii di souveraineté ak kaaraange alimentaire bu sous-région bi moom nag ma ngi ko daal di jeexale ak yooyu lee kaddu jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar